94 Walfu Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem ki toppal 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal voilà ñu ñëw ci sport bi ñëw ci sunu ñancoo bi sunu international bi Sadio Mané club yi yëpp ñu ngi koy soxla voilà ci mercato bi lu nekk mën a nekk nag prix yi ñu fi teg nag prix yu am doole la prix yu baax la. voilà Sadio Mané nag benn tànk bi ma nga fële ci Arabie Saoudi beneen tànk bi nekk Europe maanaam daal jàppale ne Sadio Mané club yi ko bëgg moom bari na ñaancoo bii macha allah voilà yàlla na la cat seexlu waay voilà kon Sadio Mané ngi noonu club yaa ngi daw ci ginnaawam voilà Sadio Mané mooy choisir moom mooy xool am na ay conseil am na tamit agent moom ci jëmmi boppam nag yaakaar naa ne bu delluwaatee Angleterre moom mooy li gën voilà Paris nag gis nañ ni moom it waaw. daanaka mën naa defar na offre am voilà gis nga Manchester United offre am gis nga Paris offre am gis nga Newcastle sax a ngi ci course bi voilà yii nag ay offre la yoo xam ne ni voilà dëgg la wala du dëgg moom xam nga yaa ma gën a xam moom waaw léegi moom àdduna bi daa toll foo xam ne moom gars yi moom duñ leen may dara star yi voilà seen lépp gars yi dañ koy luñ mucc quoi maanaam dañ koy vérifier ba xam di ko xool di ko yër di ko yëddu voilà waaye Sadio daal la ngi noonu voilà Sadio nag lu mu am rek mérité na ko ndax macha allah mi ngi wane boppam te yaakaar naa ne ku ko xam ci terrain xam li muy def wax dëgg yàlla da nga xam ne kii moom dese na ci Europe voilà saoudien yi nag voilà dama xamul nag nu ñuy def ak moom seen club boobu di Al Nassr bëgg nañ ko bëgg goo xam ne nii voilà te Sadio Mané tamit ku nekk xam ne mi ngi du yokk ak foofu Ronaldo di def lu mucc ayib. voilà xam naa ne bis bu fa quitté moom Ronaldo moom dana wét ndax xam nga ñoom ñaar moom seen duo moom àdduna bi yëpp d'accord nañ ni moom macha allah la ñuy def foofu noonu ci Al Nassr seet na wi ci taleer na voilà Sadio nag fu mu mën a dem ci àdduna bi dafay fubal fu mu mën a nekk championnat yëpp nag fu Sadio mën a dem day fubal parce que naturel ni mu mel la ni mu toll macha allah te ñancoo la voilà kon Sadio Mané ngi noonu ak offre yi nga xam ne yéen gis club yi. voilà di ko indi di ko tegal Sadio Mané voilà dina ko jël wala du ko jël loolu nag moom am na ay conseil am na ay dirigeant am na timit agent boo xam ne ni mooy dox ci yooyu moom voilà ñëw signé rek daal di dem xam nga waaye ñun nag bu nu sañoon mu dem Angleterre Manchester United baax na Newcastle gi sax pourquoi pas waaye Paris daal man voilà man Paris moom voilà xëy na nag gars yi kenn ku nekk su choix waaye man sama choix mooy mu dem Angleterre ndax Angleterre mën na fa gis boppam te foofu club yi yëpp a baax. voilà te foofu dañ lay jox li nga moom li nga mane dañ la koy jox voilà nekkuñu foofu ñoom di nekk ci gars yi ne quoi moom club yi ay club la yoo xam ni loo mane rek wane ko ci terrain bi ñoom loolu lañ xam voilà te Sadio loolu la xam tamit voilà waaye bu amee ay gis yi ñaas comme la amoon Allemagne moom vraiment des saoudien sax du koo gën voilà Sadio Mané ngoog ak offre yeeg club yi nga xam ñu ngi topp ci ginnaawam jaajëfal nañ leen.